بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف وأكرم رسله سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته وخلفائه الغر الميامين ومن اقتفى بآثارهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbokk yu tedd yi ñi ngi leen di nuyu bismi Seydi al Khalifa Abi Bakr Mouhamadul Mansour xafidahu llahu wa raahu wa ayyadahu wa nasarahu wa najjaahu min kulli makruhin wa suu ñi ngi leen di nuyu ci turam di leen ziyaara di leen nemmiku di leen jotal ay ziyaaraatam di leen wax ne moo ñu fi yebal ci ndigalam pour ñu ñëw fekk ci boppam fekk ci ko fi ndax ñi fi nekk ñépp génnuñu ko fenn benn yoon moom ci boppam tamit génn leen fenn ndax lépp benn la fa tabaarakallah ci turam la ñu ñëwee nag ak turu rakkam Seydi wa Cheikh yi Cheikh Seydi Hadj Malick suñu sëriñ Abdoul Aziz moom itam di suñu sëriñ di suñu kilifa di lépp fa tabaarakallah ci ñun ñépp nag bu kooku weesoo tamit ci waxin ci turu Seydi wa Cheikh yi Abi Bakr Abdoul Aziz moom itam loolu la yàlla dogal mi ngi nuyoo bu baax di ziyaara leen seet leen nemmiku leen ndokkeel ci bés yu guddi gu tedd gi le ak yi fi weesu yépp nag su kooku weesoo tamit ci waxin ñi ngi jotal tamit nuyoo cheikh sayidi wa habibna sayidna wa cheikhina al cheikh Mouhamadou Mansour Abdoul Aziz Dabakh moom itam yàlla xam na ne bëggoon na ñëw lool waaye xanaa ngànt rek moom itam ngi nuyoo bu baax di ziyaara nuyoo yooyu nag ak ziyaaraat yooyu le ñi ngi koy teg ci loxo sayidi wa cheikh Ahmad Tidiane Mouhamadou Mansour ak mbokkam soppeem rakkam ju tedd jile di Seyd Aboubacar Abdoul Aziz Al Amin fa tabaarakallah ak Cheikh Mouhamadou Moustapha Al Amin fa tabaarakallah ak mbokk yu tedd yi fi nekk yépp ndax tamit mënuñoo lim daal dañu koy éviter waaye daal ku nekk rek am nga ci sa wàll ndax lépp ñoo ko bokk. tout d'abord nag ñu ngi nuyu tamit monsieur le préfet ki nga xam ne moo fi teewal les autorités compétentes du Sénégal dale ko ca booba mu di monsieur le président de la République Diomaye Faye wala Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko ak l'ensemble du gouvernement du Sénégal yépp macha allah ak administration beeg ñépp rek dugg nañu liñ fi ñëwee nag moo di rek sëriñ bi dafa nañ ñëw jotal leen comme ni ma ko waxee ci njëlbeen ay nuyoom ak ziyaaraatam jotal ko Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ak ay rakkam mu di sëriñ Babacar fa tabarakallah ak njaboot gi ci mbégte bu mu amati ci guddi gu tedd gi la ñu yëkkatiwaat mu di guddi goo xam ne guddi gënu ko ci guddi yi wala bokk ci guddi yi gën la bokk ndax guddi gi gën ci guddi yi moo di guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bii nag moom li Serigne Mansour daan wax dafa àla daaw meew abraara nga ci biir te innal abraara la fi naimin wa innal fujjaara la fi jahimin yàlla ci yàlla musal comme ni ko Cheikh Mouhamed Moustapha waxee sànq wala bokk nañu xam xaw nu mu ko waxoon la góor ga daan wax te soo seetee abraar dafa di lu am solo lool rawatina ka joxe tur wi di nitu yàlla di xutb di koo xam ne kenn la ci mag ñi nga xam ne yàlla baaxe na leen ñu nekk ñu am ay cër yoo xam ne kenn xamu ko ku dul borom bi subhanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy qaasim bi ndax tamit yàlla mooy mu'ti waaye nag Seydina Muhammad mooy alqaasim comme ni mu ko waxee woon ci xadis ba mu di suñu kilifa suñu sëriñ suñu soppe Seydi wa Cheikh yi al Khalifa Abi Bakr mu Cheikh El Hadj Malick suñu sëriñ ñun ñëpp fa tabarakallah moo joxe tur wi nag ñoom nag lu ñu jóg rek ci ndigal lañ koy defee ndax ñoom nekkuñu rek di tatone comme ni ko Tayfur Isa daan waxee Tayfur Isa mu di nitu yàlla bu mag ñu gën koo xam ci Abu Yazid Bustami daan wax ne di waxanteeg fuqaha yi naan leen axaltum ulumakum
wa nahnu axadna ulumana min al hayy alladi la yamut. loolu moo di yéen seen xam-xam yi ak li ngeen di joxe di ko wax yépp ci diw ak diw suñ leen waxee fu ngeen ko jëlee ngeen naan diw ñu ne ana kooku ngeen ne maat ana keneen ko ñu ne an diw ana kooku ñu ne jóge na fi mu ne ñun nag ñi nga xam nag yàllaa ñu ñabal di ñu mosal ci ñuy xam-xam ak la ñuy def moo di buur boo xam ne moom du fi jóge ba faw amul sikki sakkane suñu kilifa ku tedd googu ci ñooñ la bokk ba nga xam ne lu muy def rek ci ndigal la koy joxe moo tax mu joxe turu al abraar al abraar nag ku nekk bëgg nga ko nekk yaa ngi koy ñaan yaa ngi ñaan yàlla pour nekk ko wala bokk ca ndax dafa nekk jamu qilla dafa nekk jamu qilla dafa wuteeg barara kiraamin bararatin barara ci ay malaayika la ñooñu maxluqaat uxra lañu ñooñu bari nañu waaye abraar nag qilla la boo xam ne yàlla leen tànn bu demee nag ba góor gu tedd googu de joxe tur bi rek xamal ne rek lu am la bind nañ ko ci azal insha allahu taala kon boog tur bi dafa wuyu borom te ñooñ nag moo di ahlu sidqi ahlul ibadati ahlul wafaayi ahlul ihsaani ahlul taabudi lépp loo gis ci yiw rek abraar yi ña nga ca biir ndax dafa nekk jikko joo xam ne yàlla rek a xam ka ko làmboo xéewal ak ngërëm ya muy am yuy dotti ko ci boromam subhaanahu wa taala ak i leer ba tax na soo seetee suñu borom subhaanahu wa taala di wax ci ayat yenn ayat yu bare di ci tudd abraar yooyu le moo tax ma ne léegi jamu qilla la barara bi nekk jamu kasra bu dee jamu kasra bi moo di maanaam mbooloo la mu bari abraar nag moo di mbooloo mu néew ma nag teewul la fa nekk yépp ci yiw kenn xamul ni mu toll ndax gërëmal yàlla fu mu xas ba tabbi rek lépp agsi na ñooñ nag yàlla leen gërëm ci seen jaamu yàlla seen mbaax seen yiw ba di nga gis ayat yu bari comme suñu doom di doon jàng sànq tari ay ayat quraaniya ubbee ko waxtaan wi tudd na fi lu bare bari ci ayat yooyu le am na rek ci des tuuti waaye nag la ci gën a am solo yëpp wala bokk lépp am solo sax waaye rek am lu mu ci tudd ndax jataay bi mayewul mu ak fa ayat yooyu yëpp ak li ci nekk daal moo di soo seetee suñu borom subhaanahu wa taala ca aaxiru surat ali imran inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wannahaari soo ko tàmbalee ci njëlbeen gii ma tàmbale inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi lleyli wannahaari la ayatin li ulil albaab alladina yadkuruna allaha qiyaman wa quudan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batilan subhanaka faqina adaba annar rabbana innaka man tudxil naara faqad axzaytah wa ma lilzalimin min ansar rabbana innana samicna munaadiyan yunaadi lil imaani an aaminu bi rabbikum fa aamanna rabbana faxfir lana dunubana wa kaffir anna sayyi'aatina wa tawaffana maa al abraar wa tawaffana maa al abraar foofu lañ doon dëgmal bi ñu jógee jëlee ca njëlbeenu aaya gis nga ci seen tawaadu ñoom dañu nekk ñoo xam ne jaamu yàlla yu yàlla gërëm lañu waaye foo leen fekk rek dañu am tawaadu jàmm dañu am maanaam ak wàcc ak modestie googu nag mooy lu diis moo tax sax dañ ne wa tawaffana ma al abraar yi ndax ay jaam lañu yoo xam ne yàlla wàññi seen qualité yooyu ba mu agsi foofu waaye wala wa tawaffana ma al abraar yi boo demee bay jël suñu ruux di ñu delloo ci yow nda nga ñu boole ci abraar te pourtant moom la ñu ci njëlbéen ga soo seeti aayib kon bokk nekk na loo xam ne tey ndaje la moo xam ne tur wi comme ni ma ko waxee sànq ki ko joxe nitu yàlla la te nitu yàlla kàddoom wala waxam du tardé mukk te lu mu wax rek dañ ko waxloo moo tax nag tur woowu la nga xam ne kon joxe na ko ba mu wuy si boroom ki nga xam ne tamit mu teg ko ci loxoom mu di suñu mag yu baax yoon suñu sëriñ di Seydi Abdul Aziz Al Amin rahmatullahi alayhi wa amtar ala ruuxihi wa dariixihi shaabi rahmati wal gufraan insha allahu taala maa ixwaanihi wa abaayihi wa ummahatihi nekk nit koo xam ne moom itam bi ko góor gi joxee ay jamono yu nekk mi ngi nekkoon di saytu amaana boobu nga xam ne dafa nekk amaana bu diis waaye nag yàlla bi ko teg ci loxo moo koy jàppale ci amaana boobu te inna allaha yaamurukum an tuaddu l amaanaati ila ahliha adaawul amaanati ila ahliha boobu moo di jamono bu nekk rek dañ koy joxalante di ko paasante kon mbokk yàlla nañ fi yàlla bàyyi lu yàgg lool yàgg ko insha allahu taala daje
di am ay ngërëmal borom bi ci biir ak ci biti. sëriñ bi neen nag mi ngi sant njabootam ay mbokkam soppeem yu tedd yi leen dale ko sëñ Cheikh ak sëriñ Babacar ci seen taxawaay ak Cheikh Mouhamadou Moustapha. nee na mi ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. nee na gis nañ taxawaay yi rafet na lool ci dëgg-dëgg du ci daayiratul abrar rek dawaayir yépp yi nga xam ne tey fa tabaarakallah yàlla nga ko dugal seen loxo lépp loo xam ne yéen a ngi ko ci def su ngeen ñëwee ba waxtaan ceeg moom lam ca séentu ci yu boo wax leen na ngeen ko doxale noo ngeen ko doxale ni su ngeen demee ba jël mbir ma lu ëpp fa mu ko séentu woon sax ngeen koy àggale ndax seen baax ak seen yiw neen daal mi ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. nee na xanaa di leen ñaax rek leen ñaanal yàlla waaye fu mu toll nee na mi ngi leen di bëggee li mu wax tamit moom la Cheikh Seydi El Hadji Malick wax moom la Serigne Babacar Sy Abdou wax moom la Serigne Mansour Sy Dabakh wax kon mbokk yàlla na yàlla sàmm leen. waaw bu loolu weesoo ñu ngi nuyu comme ni ma ko waxee sànq préfet bi di nuyu tamit les autorités compétentes yi nga xam ne ñu ngi fii mu di yi mu tudd ñu ànd ak moom yëpp di waa kii régional départemental El Hadji Malick Guèye El Hadji Malick Guèye El Hadji Malick Guèye waaw ñu ngi koy nuyu baax di ko seet moom itam di nuyu tamit Cheikh Tidiane Diouf ci turu Serigne waaw conseil départemental nuyu Cheikh Tidiane Diouf bi nga xam ne moo fi teewal commune bi wala Demba si Diop yàlla na yàlla fëgg yaram bu baax a baax loolu daal laa ne woon naa ubbee waxtaan bi xam naa ne gaa ndax dafa xaw a guddi su ko defee bàyyi Serigne Habib rek ma jox ko mu sànni ci ay kàddu nga baal ma après mu soog waaw dama noonu rek naa jotal nuyoo bi du nuyu tamit mbokk yu fi nekk ñëpp nag ci turu Serigne bi suñu doom yi tamit ñu ngi leen nuyu soxna Fatima ak mbokk yu baax yu ñu àndal yëpp fa tabaarakallah Serigne bi daal nee na bég na wala bégati na mi ngi ñaan yàlla yokku leen jàmm yokku leen sutura li ñu wax ci turu daayira bi incha allahu taala yàlla nañ ci yàlla saxal yàggal ñu si ba nga xam ne ci sidq boobu ahlu sidqi wal wafaa'i wal ixlaasi wal ibadati yooyu yëpp am na fi yàlla na fi sax incha allahu taala kon bokk ñu jox Serigne Habib rek mu continuer incha allah jërëjëf.